Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. Amis et fidèles internautes yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel ci suñuy différentes plateformes comme ni ñu ko defee saa su ne on est avec Pawlish Mbaye ki nga xamante ni moom la on est avec Pawlish ki nga xamante ni moom la Sénégalais yu bëgg ci yëfu dof ci la amee lii nga xamante ni moom la am Pawlish ñu ngi lay siyaar bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay. maa ngi lay fay bu wér a wér di la nuyu bu baax a baax di la gën a fay bu baax a baax. di la fay yéen ñi sama am di jàmm teel ngeen yeewu ñëw fi nag waaye teel a wax la. man nit bu teel a yeewu la ñu teel koo tontu. ku ne teel a ñibbi bu ñu teel a xool lañu def parce que jamono ji nag les temps passé temps amul en fait. waaw damay am lu may tax damaa jublu ci appel. di ñaanal njabootu Baye Laye si di yëpp di ñaanal sama soxna si nga xam ne surtout Baye Laye direct la muy soxna Jaara Laay yàlla na ko yàlla defal jàmm di nuyu fàttawu di nuyu Serigne Bass nga xam ne ginnaaw yàlla liggéey maa ma ko ñor di nuyu Sénégal yëpp di nuyu Papa El Hadj di nuyu fàttawu Laay di nuyu sama yaay Ayda Mbaye di nuyu Bintu Ñaŋ sama maam di nuyu njabootu Baye Laye yëpp tey képp ku fi nit wala nga yeewoo fi tey bu dee Baye Laye mën sa laa defal dara te xam naa defal na la dara solal mbase bu rafet sol rafet bale dëkk bi parce que dëkkam la parce que moo ranaloo géej gi dëkk ñëpp dëkk ba ñëpp mën see dëkk ba seggi dëkk kay ni dëkk seggi dëkk kon màggalam gi wala appelam bi ñëpp a war a génn tey def sa kàttan ak sa doole parce que man nag ci njabootu Baay Laay laa takk samay doom nekk sëtu Baay Laay man lu mu gàtt dugg naa ci famille bi parce que des fois daf rëcc ñu rëccal la ñaanal la ñaanu waajur moo looy taxaw fu ne ci àddina amaana tey sama jabar dañ koy ñaanal yàlla ci bisu maamam bi mu nekk ay bis yi gën a neex ci bis yi ci darajaay seen di invité sénégalais yëpp ci appel bi ngeen ñëw dalal ko dalal ma parce que nag ñoom seen i ginnaaw laa war a topp parce que nag seen maama waral lii waaw yàlla def jàmm di nuyu nag ñi am choc bu metti bi ci màggal Kazu Rajab bi Sëriñ Fallou dina leen teelu di leen taxaw dina leen teete parce que nit ku dee ci lu mel ne màggal suñu borom taxe nga parce que nag wut demoo soirée demoo baal demoo sorti demoo sàcc da ngaa dem ci bis suñu borom bisub yàlla ku ne xam ne Serigne Fallou borom mu am borom doomam kooku mooy Serigne Fallou bisam bii nga génn ci àddina yal na yàlla xaare àjjana suuf oyof seen kaw ci daraja Seydina Muhammad borom oto yi ñu am vigilant oto yi nga xam ne yabuñu ay ginaar yabuñu ay muus yabuñu xar ay nit la ni ay yab nañ daw nànk dal nànk des fois ñu naan ndogal la des fois ñu nelaw wala des fois ñu yàqam da jël client des fois ñu fiifi des fois ñu bëgg alal baray doomu jàmbur ci ay erreur waaye nag yàlla mooy xool li ko neex mu def xam naa yàlla fa la ko jaar loolu yal na yàlla xaar ajal su oyof ci kaw ñu dindi ñu génn ci waxi dee nag dugg ci waxi zaahir allez vas-y doon bés boo xamante ni bésu Serigne Fallou Mbacké la ñu ko doon màggal ñu gis ci Sénégal fépp lañ koy màggale waaye aussi tamit Dakar ñu gis fii loo xamante ni moom la Mame Ndiaye Savon def fële ca Thiès Mamy Cobra def sénégalais yu bari ne lañ doon def puukarewu la est-ce que mënuñu woon a maanaam xaalis boobu nga xamante ni moom lañ fa yàq ñu jël ko dimbale ko ñi nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw waaw xam nga ku nekk sa choix nit ku ne choix nit ki def lu baax moom amoo droit di ko xas wala ngay wax lu ñaaw nit ki joxe lekk rek des atu tuyaaba la lu baax la man lekk bi laa xooluma puukare man lekk di ko xiif nga jox ko lekk rek loolu ndam la loolu mbégte la li ñuy def nag ñoruma waaye nit ki jël lekk jox ko man loolu rek moo tax mënu ma wax lu ñaaw parce que nit des fois mu xiif nga jox ko mu lekk des fois nit mar nga jox ko mu naan des fois nit lekk daal nit mënu cee wax ci lu ñaaw ay xale lañ jël nañ seen i alal ak seen i millions saxee ci nit def ko tey si seen i bisu Serigne Fallou amoo droit wax ci ñoom lu ñaaw amoo droit def lu ñaaw amaana tey bu dee puukare sax puukare bi am na chance lu am chance parce que jël nañ seen alal dimbali ko jaam yi jël nañ seen alal partagé ko Sénégalais yi man foofu laa xoolee nit ki nag mënul joxe lekk ma ci wax lu ñaaw day ndiru bon la wala soxla wala iñaan dëgg la waaw parce que mënu ma ci wax loo xam ne c'est-à-dire lu bon la parce que lekk la des fois nit xiif du am lu mu lekk des fois nit mar am du am lu mu naan nga jox ko mu naan jox ko mu lekk jox ko sa ak kàttan ak sa mën-mën ak sa doole mënu ma ci wax lenn affaire lekk la du ma ci avancé parce que lekk la mais sénégalais yu bari doon xaar juboo seen diggante comme ñoom ñaar ñëpp ay taalibe Serigne Fallou lañ mais daal dafa mel li ñu dégg Mamy Cobra wax moom nee na ku ko wokk mu xuri la waaw xam nga Serigne Fallou boolewu leen ci saabu lañ jotee Serigne Fallou mën leen a jubóo ñoo gën a nekk ñoo gën a tuuti taalibe Serigne Fallou yi amaana tey buñ xulee Serigne Fallou sa yëg ko wala taalibe Serigne Fallou sa yëg ko ñoom ñoo ko yëg seen biir saabu moo leen xuloo ak xeesal ak diw ak jaay yére na leen yére jubóole
wala xeetal jubóole leen wala diw jubóole leen mooy Serigne Fallou moom mënu leen a jubóole parce que ay taalibe lañ ci taalibe lañ mën a yem mais jubóo moo xuloo ñu si ndax Serigne Fallou xuloo ñu ndax diine danoo xuloo ndax saabu ak xeesal neen seexal na leen saabu jubóole wala diw jubóole leen parce que ñoom seen i puukare moom nañ ko yemal ci seen i diw seen i xuloo Serigne Fallou mën leen a jubóole taalibe Serigne Fallou mën leen a jubóole surtout Serigne Fallou mën leen a jubóole ñoom lañ jubóole seen bopp parce que niñ xuloo moo ñaaw xeesal lañ xuloo diw yéen a waxante lu ñaaw neen wax lu ñaaw jubóole ak diw jubóole leen mais Serigne Fallou mën leen a jubóole parce que ba ñuy xuloo Serigne Fallou fekk ko waaw nee na loolu jubóole ok yaayu ki nga xamante ni moo di Mame Ndiaye Savon nee na bu sañoon Mame Ndiaye Savon day delluwaat ak ki nga xamante ni moo di borom këram gi ko yoroon ndax kooku ku baax la te am na yërmande. est-ce que egg na ci xolam wala da kaa wax pour télé wala da kaa wax pour internet wala da kaa wax pour média Mame Ndiaye moom xolam de mooy xool li ci nekk mooy xool li ko ci neex xale yi digalatul seen yaay digalatul seen papa yi ñooy xool li leen jëkk ñu def ko mooy xool li la sant ñu def ko parce que bëgg-bëgg la xol kenn du ko bët bu koy oom xol la bu ci ñëpp waxoon te bëgg ko duñ sëy ñoom ñaar Mame Ndiaye daal kii mu bëgg nañ ko ci bàyyi kii mu sentir nañ ko ci bàyyi ki mu yëg nañ ko ci bàyyi ki mu sant nañ ko ci bàyyi amaana coow waroon naa mën bañ a egg fii amaana taxaw ci internet waru ñëw egg si fii naan leen jubóole bu ko ñoroon moom wala mu bëgg ko du génn ci internet na ko xëcc parce que jural na ko ay sëtam ay sëtam ca kër ga na def wii ku la woo leen waxtaan ak ñoom waru coow li waru nekk fii bu dee bëggante na ñoom ñaar yaay Mame Ndiaye Savon bëggantewul de yaay ku xale bu góor bëgg ñoom ñooy bëggante ñoom ñaar dañ xool ba juboo parce que ñoo tasandoo dañ xool ba juboo takk kenn fekkewu ko ba dee sëy kenn fekkewu ko ñoom bu ñu juboo seen biir ñoom la engagé mais yaay wax nga lu baax jëfee nga bu kilifa amaana coow li waroon naa bañ a egg fii ba nga ko wax ci internet yaayam la dafa wax lu baax est-ce que mu ngi ci xol au fond xam nga Kébéla dafa neex te daf te ñu tiimale da ngay wax joo xam ne amaana mën na bañ a egg ci xol te Mame Ndiaye mii du xale kenn de Mame Ndiaye kii du ko def foofu la parce que xale bu xaw ay million la kenn du ko defal loolu bëggul bu dee bëgg na ko dina fexe sëy ak moom bu dee xale bu góor bay koy bëgg ba tey xam nga ñaari question la xale góor bi diñ na de waxul waxloowul ay mbokk waxul kenn waxul mi ngi jàpp ñam rek de Mame Ndiaye rek ngay wax ba pare dégg ko xale bi wax xale bu ku góor ki wax ay yaay waxul kenn waxul de yaay Mame Ndiaye Savon wax ak moom mooy wax ñoom ñaar famille daal mooy wax kenn gisoo famille xale bu góor bi wax ñoom daal ñaay mais yaay Mame Ndiaye Savon mooy wax Mame Ndiaye Savon mooy wax kenn wax loolu leen ñoom daal ñuy wax seen vie mais est-ce que au fond xale bu góor bi bëggaan na loolu lay wax ci c'est la vraie question sa xale bu góor bi diñ na de waxloowul waxul kenn waxal ko mi ngi jàpp ñàmboram man ko diñee nii xale bu góor mu ko ci àddina des fois nit génn ci jigéen ne alhamdulillahi rabbil alamin wala ay mbokk wax alhamdulillahi rabbil alamin parce que la muy daj la du dóor du saaga du wax ju ñaaw mais seen i jëfin ñoo dul ànd seen i melokaan ñoo dul ànd des fois nit taxaw ñaan génn ci benn de yaa naa tas ak sama jabar amaana si jabar naqarewul de lépp mi ngi koy def mais jikko yi ñoo bokkul ak kàllaama yi ak melokaan yi ak jëfin yi des fois nit dugg ci sëy def na yi juum naa def naa erreur de wala koo xam dëggantaay nga am ci doom bala ca amee doom nga xool nga fanaan ñeenti yoon fanaan ak ñeent ci la jikko di génn amaana sa xale bu góor yi bëgg na Mame Ndiaye Savon au fond est-ce que bëgg na ko ba tey parce que xale bu góor yi waxul ay mbokk waxul ay famille waxul góor bu bëggee jigéen nga gis mu tàntaani lu ne mu dugg ca di wax fu ne mu jaar fa di talité di wax xale bu góor waxul de ba tey waxul mais moom Mame Ndiaye sax wax na ko nee na bi ko waa ji fasee ba léegi envoyé ko message topp ko neew ko di ko woo naan ko namu naa la ana xale yeeg yooyu de kon nobbu ko na ko bàyyi nobbu ko de li yaay Mame Ndiaye Savon wax xam naa xale bu góor bi xol bi tàng na wala seen waa kër ñi naan yàlla bu mu am wala ñu ngi koy teg loo ñaan ci maamal kasu rajo day am war woon ko wax parce que xale bu góor bi ma gis kon nobbu ko parce que des fois jigéen def la loo xam ne sa xol day yàqu des fois jigéen def la loo xam ne sa àdduna des fois nit a ngi sëpp góor a ngi sëpp ci këram tiim ci étage am gisoo xale góor des fois ñu tiim seen balcon sukk tiim teg seen café ñi ngi jooy ñu naan café ñi ngi jooy ñi ngi jooy parce que ñi ngi daj loo xam ne seen négocié kenn xam ko des fois jigéen def la loo xam ne da nga koy suur des fois jigéen am nga yow melokaan boo xam ne doo ko bëggati ba alaa yow mi diin doo sa doom yi sax boo saganee doo ni bëggati parce que li ngi leen dafa ñaaw loo def moo tax sëy yombul de sëy gën a c'est que risque sëy sax li ci gën a metti dafa doy waar sëy boo dee ci jumaa ja metti risque la da lay laaj sa quarante laaj la sa quarante famille laaj la sa quarante day risque mën tawee su loolu protocole yi bari kon boo ci tasee pour nga duggaat ci du yomb li ma naan peese du peese nànk peese bu baax a baax la boo mel ne jigéen ju la may jàmm amul benn góor bi taxaw naan sama sëy neex na ci c'est faux milliardaire beeg ku ñàkkee ku am ki sëy yomb mu ñu lante la ok mais ñu gis ni ci organisation Kazu Rajab bi fële bâchu Mamy Cobra bâchu Mame Ndiaye Savon star yëpp ñëw nañ mu mel ni pëccëxoo ko dafa bari ci seen organisation. yéen nag da ngeen boycotté kii. Mame Ndiaye Savon non Mamy Cobra waaw. déedéet.
gisoo benn kaay ñu waxtaan gisoo benn site internet dem fa xam nga nit non site internet yaa fa bari te ay vidéo moo gën a dox sax nag kaay ñu waxtaan xam nga nit ku ne nag bi du nëbb nit ku ne du nëbb ay dëggam da ngeen ko boycotté waaye yàlla boycotté de dañuy waxtaan dama bëgg ngeen wax di attentivement nit ku ne wala ku doon àq bakkam dundi nga ñam dee ku ne say xatimati bakkam moom dundi nga ñam dee nañ waxtaan dëgg ñun ñëpp ni ngeen ko boycotté dafa ñaaw loolu yéen site internet dañuy waxtaan rek damaa bëgg bu kenn xante bu kenn fen sa morom da ngeen ko boycotté normal yéen ñëpp ci Mame Ndiaye Savon ngeen dem yéen ñëpp ci site Mame Ndiaye Savon ngeen dem dégg ko micro yéen ñëpp yàlla boycotté de barki Seydou Naamu kaay ma xamal la ñaar ku nekk la nga indi lay wax Mame Ndiaye indi na ay site yu bari indi na yàpp indi na ay boisson indi na lekk indi na siñoo bu bàyyi indi na poudre bu faare indi na rosa bu fett ah def na ay meesu la xam jàpp ñaam ku nekk la nga def laay wax Mame Ndiaye indi na or bu bari nag takk na or bu bari sañse na indi na musóoram lëppaa lëppam def na ay meesu la xam def na ay njëllam indi na ay otesam indi na yàpp bu bari indi na lekk yu bari def na ay meesu la xam yu bari rosam faare na sol na di sumi ku nekk la nga indi laay wax indi na baas bu débordé non kii laa wax indi na baas bu débordé indi na ay sari fa lañ ne baas bi débordé na nit ñaa ngi teel tanaa ni ay sari fa lañ nekk ku nekk la nga indi lay wax indi na meesu laq indi na poudre bu faare indi na rosa bu fett indi na ay meesu laqam indi na ay njëllam indi na ay jooyam indi na ay turandoom indi na ay xaritam indi na ay saar yëpp ñëw nañ indi na bëri na nit Pikine loo fa xewle tey day feet jël ci àddina parce que nag ñun ñëpp a yam ñun Pikine laa dëkk dina bëgg a yàpp ak boisson ak lu sedd lu fa xew indi na ay élèves Mame Ndiaye indi na ay maire indi na ay paa indi na ay jànk indi na ay dis indi na ay xale Pikine moo jubloonu loo fa wootee day feet jël parce que fi mu ko defee la bëgg nañ yàpp bëgg nañ boisson bëgg nañ lu sedd des fois nit toog ñaari weer du lekk yàpp des fois nit toog ñeenti weer du lekk yàpp tey buñu demee ba pan falaa nekkoon Pikine laa dëkk xam naa Pikine nu kii loo ko woote day feet jël na indi na ngumbaay ku dëkk la nga indi lay wax Mamy Cobra nag indi na base bu civilisé wax la li mu indi na buffet bu réglé indi na kollo indi na musóor indi na ay verre yu ngand nag ay verre Mamy Cobra laa bëggul indi na ay verre yu ngand indi na poudre bu xaw a faare damay dafa somb indi na tuuti personne am lu ay nit fi mu ko defee la kees daa sori te waa xaar ma ñëw maa ngi ñëw da ngay bàyyi ma ñëw ñi fa dem ñëpp ñëw na ñi fa dem xam naa leen munoo maa posé question di ma wax ñi fa ñëw xam naa ñi fa ñëw man mi dem ba may laaj kay dama war a laaj man mi dem ba may posé question koy xam naa li nga war a laaj moo tax war laa tontu mais munoo maa këf indi na veeru ngand indi na tuuti yére indi na ay jooy indi na baas bu yaraax waaye baas bu rafet indi na buffet bu bari lekk yi bari indi na baas bu wéet ku nekk la nga indi yiw na correct na teey na dal na ku nekk la nga indi laay wax ku nekk la nga indi ay veeram laa bëggut ak kolam ak kanam gi ni mu wéetee loolu laa bëggut ak baas bi ni mu wéetee moom wéetaay lay indi ci màggal gi wéetaay lay indi ay kanam wéet na ay veeram rëy na baas ba wéet na buffet bi set na baas bi rafet na ay kilifa ñëw na takkatu seen naa xam ne ñëw na ba Oustaz Modou Fall ñëw na wuy si ko ku nekk la nga indi ku nekk la nga indi mais Mame Ndiaye li mu indi daa bari indi na yàpp indi na ay meesu laqam indi na ay oram indi na ay jooy indi na takkatu seen naa xam indi na ñëpp et sari fa lay nekk Viviane ñëw na cuubam tàkkul daa bàyyi naa yéreem bu yàgg la xam nga amul li mu am ci yére dafa bariwul indi na cuub bu bàyyi cuub bi tàkkul tamit kii ko make up kenn xamul lu ko make up ku nekk la nga biisu ñëw na ne faaj na mu toll ku nekk la nga indi léegi ñëw na nee na damuy jooy takk na seeni njël def seen noir blanc nee na ay Baay Faal lañ non nii yabaate nañ maa baasi ñëw na ak na mu toll def seeni njaay bay keneen kiy jaay kii ñi awa mooy ñi jaay natt yi tey def natt yi faatu mu ñëw na ak ni mu toll yére bi jotu ko
poqtaan bi fii daa teppee ko te yére bi jotu ko maman Virgile ñëw na nee nañ ay Baye Fall lañ ndogoy karaak seen loxo ak seen loxo bu buy cëkk ak seen i kii non ak nee na ay Baye Fall lañ naan dañuy daaru naan jërëjëf non àdduna neex na nag àdduna neex na parce que def leen ci noir blanc nekk Baye Fall ci jour bi ñoom si jour bi ay Baye Fall lañu doon loxo ñu ne jërëjëf sëñ Fallou jërëjëf sëñ Fallou si jour bi nag jërëjëf sëñ Fallou te amaana bu ñu génnee foofu dañuy fàtte sëñ Fallou ñoom bu ñu génnee ci fàtte nañ sëñ Fallou bu yàgg waaye nag tolluwaay ku nekk la ngeen laa wax maam yi Cobra daal indi na baas bu rafet daal indi na silu ci na Mame Ndiaye indi na baas bu rafet ba baas bu rafet kenn mënu koo gis parce que ay nitam la ba kii ko baasal daa mën a baas muy biisu baasal na ko baas bu rafet waaye baas dafa ànd ak réglé dafa ànd ak tranquille dafa ànd ak yiw dafa ànd ak dal dafa ànd ak correct mais Mame Ndiaye doo gis baasam ndax ay nitam ay élèves yi ñëw jaaykatu mànga yu ñëw jaaykatu ndox yi ñëw Mame Ndiaye daal dafa woote woon mu ne moom estala na nit ñëpp ñëw nit boo wootee bi Serigne Fallou na ñëpp rek rek toog ñu wax la ci Serigne Fallou fi mu jaar ak fa mu dugg ak fa mu kii waaye mu doo woote bi Serigne Fallou nga mel ne Mbàkke ñu naan la Mame Ndiaye nga naan jërëjëfe di dóoroog takk njël ñu tingoom laak ci bi Serigne Fallou ki ñu war a tingoom muy ki ñu war a tingoom ñu ko yooyu mii taalibe Serigne Fallou ñu war laa tingoom ñu doomu Serigne Fallou tingoom ñu surtout Serigne Fallou yooyu mii dëkk Pikine yaroo Pikine màggee Pikine waaye nag nit ki la muy wuyu rek sa lay fekk si moom dafa bëggoon lii am na lii tey yal na ko Serigne Fall taxaw jël na alalam def ci màggal ki jël na lépp def ko ci màggal mënoo ko wax lu ñaaw waaye ku nekk la nga indi daal bu ma doon maa moom si ñoom bàyyi na gudd na si ñoom Mame Ndiaye laa bëggut daa gudd daa tàlleeku dafa ñu ko lëmasee laa bëggut boo tax Mame Ndiaye foo ko fekk ni lay def si ñoo bee rëy foo fekk Mame Ndiaye gis ko mu def nii ak deful ni ngi la def si ñoo bi ki ko jàpp si yooyu moo jàpp ci lutu bopp bi Mame Ndiaye ni nga loon def Mamy Cobra ay veeram laa bëgg ay veeru Mamy Cobra laa bëggul man bëgguma ay veeram comme ku ko ay veer mais bëgguma ay veeru Mamy Cobra ay veeram laa bëgguma ay veeram ku nekk la nga bëgg bëgguma veeru Mamy Cobra man am naa droit ne bëgguma veeru Mamy Cobra amoo ci droit waaw ku ne am na droit bëgguma sinon Mame Ndiaye ku nekk la nga bëgg bëgguma ko. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.